sunu jotaayu tey nag dañuy ñëw rek ngir mottali histoire biñ doon nettali doxoon ci diggante Xudar ak Muusa. dañuy tàmbalee ci fi suñ borom subhanahu wa taala di wax naan qaala hadha firaaqu bayni wa baynika. yow dama lay yeewi ndax maag yow mënuñoo ànd. waaw ndax man sama doxin ak yow sa doxin méngoowuñu. waaw ndax day mel ni Xudar moom xaqiqa ci lay dox mais Muusa moom ci sharia lay dox te ñaar ñooñu duñ mën a ànd, duñ mën a comprendre. moo tax Xudar daal di yeewi Muusa ne ko aju bay boo nga takkaat sa bagage delluwaat fa nga jóge woon, maa ngi yow mënuñoo ànd. moo tax mu ne ko haala hadha firaaqu bayni wa baynika. waaw moom damay tàqali ko ak yow. waaye nag mu ne ko sa unabbi'uka bi taawili maa lam tastati alayhi sabra. mel ne Muusa daa takki bagaasam ñëw ngir Xudar yeewi ko, waaye Xudar ne ko balaa ma la yeewi nag danaa la xamal ñetti mbir yi nga xamee ne xew na da nga tekki sa bët. te ñett yooyu ba ci njëkk mooy bi ñu yéegee ca gaal ga lan moo tax Xudar xar gaal ga yàq ca benn parti. ñaareel ba mooy bi ñu wàccee ci gaal gi di dox ci tefes gi xale ba mu reyoon lu tax mu rey ko. ñetteel bi mooy dëkk biñ diggoon sàkku ca waa dëkk ba ngir ñu doon ab yéefar lay doon te kéefar googu mu nekk mën na caa dugal ay waajuram, génne leen ci diine lislaam dugal leen ci ak kaafir. loolu mën na nekk, yàlla xamal na ko loolu yi moo waral nag mu sofe ay waajuram ngir rey ko ngir sofe ay waajuram. waaw moom la alquran di wax naan wa amal xulaamu fa kaana abawaahu muminayni fa xashina an yurhiqahuma tuxyaanan wa kufra. waaw nga xam ne xale bii bu màggee rek mën naa doon gàllankoor ci ay waajuram, mën na leen a xañ ak texe ëllëg. moo waral ma daat koy faat, ma daat koy rey. waaw kat boo moytuwul alal jooja mën naa sànku ba jirim yooyu duñ ca jot. moo waral ma defaraat miir bi ngir sàmm alal jooji nga xam ne moo nekk ci suufam. moom la alxuraan di wax naan wa amal jidaaru fa kaana li ghulaamayni yatiimayni fil madinati wa kaana taxtahu kanzun lahuma wa kaana abuhuma saaliha. seen baykat dafa baaxoon lool. fa araada rabbuka an yabluga ashuddahuma wa yastaxrija kanzahuma rahmatan min rabbik. kon seen wayjur moo leen ko fa dencaloon, ndax ñoom seen jamono amul woon ay banque yoo xam ne dañ fay mën a denc seen xaalis. moo tax ku ci masaana am alal ju bari da nga dem ca àll ba gas ba mu xool nga denc ko fa, saa boo soxlaa ñëw jël ko. moo tax lislaam jàngale li ñuy tuddee rikaas, mooy dafnul jaahiliya. masaana am alal da ngay dem ba ca àll ba gas ba mu xóot, foofu mooy sa banque, foofu nga koy denc boo soxlaa dem jëli. waaw kon li tax Xudar defaraat miir bi mooy ngir sàmm alal ja nekk ci suufam, ngir jirim yi man koo jël dunde ko buñ demee ba màgg. Muusa door a comprendre nag li tax Xudar defaraat miir bi te laaju ci ak pay. kon moom xoolul intérêt boppam mais intérêt jirim yi la xool, moom la gis. waaw bi Xudar nettalee Muusa ñetti mbir yi nag mel ne Muusa daa yéemu lool. waaw daa yéemu, waaye Xudar ne ko nag waaw dara jaruta yéemu, ndax wa ma fa'altuhu an amri gaal ga ma yàq sama borom moo ma ko digal. xale bi ma rey sama borom moo ma ko digal. miir bi ma defaraat sama borom moo ma ko digal. waaw mu ne ko nag zaalika taawiilu maa lam tastati' alayhi sabra. lii mooy li nga xamee ne moom la ñetti mbir yooyu làmbaayoo ci ma
leeralal la ko li nga mënul woon a comprendre moom laa la xamal nag ci ñetti xew-xew yi nga xam ne amoon na sama digganteeg yow mu daat koy door a yeewi nag. ginnaaw bi nga xamee ne Xudar yeewi na Muusa mu war a delluwaat nee nañu Xudar da ko fàttali ñetti mbir yoo xamee ne daboon na ko ci ak dundam moom Muusa te mu am lu mu ca doxe woon. Xudar nag bëgg ko xamal ne ko ñett yi nga xam ne moom laa def ba nga ma ci yeddi yow sax def nga ko waaw def nga ko jaar nga ci si dañ ko defal gratuite. doon ne ko yow Muusa loolu yi nga ma yedde mooy miir bi ma taxawal te laaju ma ci ak pay waaw ndax daf ko wax ne ko law shi'ta lattaxadta alayhi ajra lu soobat daal nga laaj leen ak pay. doon na ko yow loolu nga may yeddee yaa ngi koy def nga ko ndax ñaari xale yi nga xam ne ñoo doon root ca teen ba nga rootal leen pourtant laajoo leen ak pay de waaw laajoo leen ak pay. kon loolu la ko Xudar ne moom la yàlla jagleel Xudar mu jagleeloon ko Muusa ndax comme que Muusa mooy ki yàlla yónni waaw mu war a régler situation nit ñi day mel ne kon day mel ne lu mel nii moom yàlla xamaloon ko day mel ne ci boo xoolee ci gisin mooy li gën a yàlla waaw ci xel mu rafet rek mais yàlla bëgg ñoo xamal nañu kat yëf yi bu leen ko takka foofu yàlla moom alfadl ci loxoom la nekk ngëneel te mooy xool ko soob mu jox ko léegi-léegi dana ko jox ab yonent léegi-léegi dana ko jox ab waliyu waaw léegi-léegi dana ko jox ab waliyu waaw moo tax sëriñ bi doon wax naan wala tuxassis fadla rabbin qad ala bi si taqaddumin faqat fatajhala ngeen li suñu borom bul ko jagleel ñi nga xamee ne ñoo jiitu woon waaw ñi jiitu woon bu leen ko jagleel boo ko defee rek yaa ngi nekk ci ak réer ñeneen ñi am na ngeneel yoo xamee ne ñu jiitu la koy jox waaye am na ngeneel yoo xamee ne ñu mujj la koy jox kon ngeneel yi bul ko jagleel ñu jiitu woon rek fàtte ñi nga xamante ne ñoo mujj waaye tamit bul ko jagleel ñi yilif walis ñi nga xamante ne dañ leen yilif bul ko jagleel ñi am bàyyi ñi ñàkk waaw bul ko jagleel ñi joxu ko Muusa waaye Xudar la ko jox kon loolu ab jàngat la. ñetteelu jàngat bi mooy histoire Xudar ak Muusa des na ci jàng importance su xam-xam ndax gis nga Muusa bi ko suñ borom waxee na ko am na sama jaam boo xamee ne mi ngi Majmahul Bahrayni kooku moo la gën a xam dem fa mu mottalil la ca changé Muusa daan takki bagaasam ngir dem fa waaw wa iz qaala Muusa li fataahu la abrahu hatta abluga Majmahal Bahrayni ci la wax xalam bi ne ko ay ca bismillah nañ takk suñuy bagaas te jëm ca Majmahul Bahrayni waaw àgg fa rek daal moo ñuy may jàmm waaw duñu teg suñuy bagaas duñ ko sippi lu dul ne dañ fa àgg hatta abluga Majmahal Bahrayni aw amdiya huquba day mel ne fekkoon ne Muusa daa nekk ku taayel wala xam-xam ñoru ko du déplacé wu mais distance ba na mu soree loolu lépp xoolu ko mais xam-xam ba moo ko yitteel muñ goo xamee ne ku la gis da yaakaar ni yaa ngi ci ak xewlu fekk ni wote mën naa bañ a demee noonu loolu luñ ciy jàngate la. ni ki noonu bokk na ci jàngat yi dañuy gis ne alquran gis nga bi muy nettali histoire bi dafa wax ne fa wajada abdan min ibadina fa wajada abdan abdu googi mu jëfandikoo lu am solo la mat a bàyyi xel ndax yàlla li ko ñor du jëmm ji mais mbir mi la maanaam li am waaw xew-xew bi am daal moo ko yitteel waaye nag di tudd jëmm xëy na ñi nettali histoire yeeg yooyu ñoo koy tudd mais fa wajada abdan
yàlla waxul fa wajada xadir déedéet pourtant mënoon na ko wax mais mu ne abdan day mel ne yàlla li ko yitteel rek mooy mbir mi mais du jëm ci waaw xew-xew bi am daal moo ko ñor yàlla nag ne sama jàmbo bi wa allamnaahu min ladunna ilma waaw am na lu ma ko xamal loo xamante ne xamoo lu ma la ko yow Muusa kon nag demal ci moom nga ci Xudar ba agsi ci moom bi mu ñëwee rek tey Muusa mënoon naa ñëw tey di jaay Xudar ne ko waaw nga xam ne nag man ndawal sunu borom laa yàllaa ma yónni waaw nii laa toll lii mooy sama garaat déedéet te bi ñëwee nag waxu ko loolu ndax dafa ñëw ne ko hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma 'ullimta rushda ndax du ma la topp nga xamal ma ci lii la yàlla xamal hal attabi'uka lu jafee ngi noonu nag ndax du ma la topp koy topp kon day mel ne gis nga ne kon moo la faw xam moo la féete kaw kon Muusa ànd ak cër bi ko yàlla defaloon dafa wàccee boppam suufeel boppam waaw gis na ko tey daal ñëw naa ngir rek sukk sama bëti woom sukk sa kanam ngir lan nga jox ma xam-xam mu sell bi la yàlla jox nga dimbale ma ci waaw ndax dañ ne ñaar duñ am xam-xam mii maa ni laa yajidaani al ilma al mutakabbir koo xamante ne dafay réy lu am xam-xam ak al mustahyi koo xam ne daa bari kers ñaar ñi moom yàlla du leen cërale xam-xam moo tax Muusa bi mu ñëwee daal di faw ñu am benn règlement bu ñu tënk boo xamante ne dañ koy sàmm wante wala gis nga Muusa bi mu ñëwee wax Xudar na ko man dama bëgg a jàng mu tëral ko benn charte ndax dañ nee na ko wan innaka lan tastati'a ma'iya sabra nangam lu ko jural da nga naan ngay kii tawatam yi mënoon naa continuer parce que yow doo ko comprendre yàlla miy def moom xam na ndax yàlla amul kenn ku ko ëpp yërmaane ci ay jaamam waaw ndax wa inna rabbaka la zu fadlin ala nas yàlla ko baax la ci nit ñi ndax buñ ko comprendre woon rek dañuy xam ne lépp lu mu def rek wax dëgg yàlla loolu mooy li jaadu mooy li yàlla kon loolu luñ mën a jàngate la ci ñetti xew-xew yooyu bokk na ci jàngat yi mooy mu Xudar leeral gi mu leeral Muusa ñetti mbir yooyu loolu am solo la ndax léeg-léeg ngay jëflanteeg nit am lu xew seen diggante nga ne ko takkal say bagaas nga dellu mais kooku bala nga ko yeewi faaw nga leeral ko lu waral ma yeewi la waaw bu dee lu doxoon la seen diggante benn xew-xew nga nettalil ko xamal ko lu tax ngir rek mu bañ a yóbbaale kumpa ndax gis nga Xudar bi mu yeewi Muusa jox na ko bala ma laa yeewi nag danaa la xamal li xewoon ngir nga bañ a yóbbaale kumpa ngir nga bañ a yóbbaale kumpa daal ne ko nag sa unabbi'uka bi taawili maa lam tastati' alayhi sabra kon leeral googu lu am solo la waaw ndax bu fekkoonte ne Xudar leerul Muusa ñetti xew-xew yi kon Muusa mën naa ñaaw njortu ci Xudar lim def bu doon suñ jamonoy tey la ki nga ko seqaloon boo moytul bu génnee yow lay nekk mën naa yàq sa der ne diw de nangam lay def yu dul jeex waaye boo ko leeralee tey kooka histoire bi jeexee fi ko Xudar tëje dafa wax Muusa ne ko wa maa fa'altuhu an amri nii ki lépp lu muy def rek ne ko delloo ci yàlla waaw mbir mu mën di doon rek yow da ngaa war a jàpp ne doo ca dara lépp yàlla lépp suñu borom la subhanahu wa taala ndax tey Xudar tey mënoon naa jël yëf yi askanale ko boppam waaw ndax tey ba mu yeewee Muusa mënoon na faa bañ a nekk naan wa maa fa'altuhu an amri mënoon na faa nekk naan lii mën naa ko def gis nga rek noonu dama garaaw de dama yéemi waaw ndax am na ñoo xam ne bu doon ñoom la dañ koy bàkkoo dañ koy tiitaroo waaye Xudar moom tiitaroo ko lépp da ko delloowaat ci yàlla xam ne moom du ci dara yëf yi yàlla ndax wallaahu xalaqakum wa maa ta'maluun yàlla moo ñu bind suñuy jëf kon ñun la ñuy jëf yàlla moo ca participé mais bu fekkonte ne daf ñoo seetaan duñ ci mën dara kon mbokk yi xam naa foofu la ñuy yemale jotaay bi li ci jub suñu borom la lu ci dëng rek suñu ñàkk ko gëstu na mu ware la
yàlla ñu yàlla jëriñ bu baax ci histoire bi mboolem liñ ci nettal rek yàlla nañ ko jëriñu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.